maaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy asamaan bi dina dal bu baax a baax suba suñu demee si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax loolu mooy waral ni que tàngaay bi dina dellu si waat rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina néew ay niir wante mun nañ nemmeeku ay taw yi nga xamante ni mun nañ formé wu si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance bi si ngoon si suñu demee si wàllum prévision bi tey si guddi nañ gis ni que asamaan bi dina dal te dina leer bu baax a baax si bët gànnaar réew mi suñu demee si digg réew mi nañ fa gis ay niir yi nga xamante ni jógee géej di wàlliyaan si biir réew mi wante si bët saalum réew mi diggante Casamance dem ba Kédougou foofu mun nañ fa nemmeeku ay taw yu yemamaay wàllum température bi nañ gis ni que tàngaay guddi gi mooy dellu suwaat bu baax a baax tàngaay bi nag fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi suñ jëlee Ziguinchor Sédhiou yéeg ba Tambacounda ak Kolda foofu nañ gis ni que ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si yenn gox yi nekk si wetu tefes bi diggante Mbour ak Dakar ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar 20 degré ak juróom-ñaar tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Diourbel Louga dem ba Saint-Louis suñu demee ba Matam tamit nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fa desandi bu baax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar suba nag si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax suñu xoolee suñu naataal bi nañ gis ni que asamaan bi dina leer bu baax wante nañ nemmeeku ay niir yi wàlliyaan yu jógee géej di laal gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu demee si bët saalum réew mi si Casamance bi dem ba Kédougou foofu tamit mun nañ fa xaarandi ay taw yu yamamaay wàllum tàngaay bi nañ gis ni que tàngaay bi dina dellu si bu baax rawatina diggante Louga Linguère suñu demee ba si bët gànnaar réew mi foofu tàngaay bi dina fa tar lool ñu fay xaarandi 40 degré wante li des si dëkk bi nañ gis ne que tàngaay bi dina dem 30 degré ak benn si gox-goxaan nekk wetu tefes bi rawatina diggante Dakar ba Ndar dem ba 30 degré ak juróom-benn si gox-goxaan yi nekk wetu Kaolack ak si penku réew mi gox-goxaan yi nekk wetu Bakel kon mbokk yi si tënk tey su guddi dem suba si nañ xaarandi ay taw yu yemamaay si bët saalum réew mi wante suñu demee si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi foofu nañ fa xaarandi ab dal de suba nag si ngoon si naaj bi dina génn bu baax a baax tàngaay bi dina dellu si waat rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi kon mbokk yi li la ñu amoon xibaar ñu ngi leen di dox di daje ba suba wasalaam